mani mbokki Louga mbokki Sénégal mbokki àdduna dama ni gars yi benn place rek laa leen di dégtal mooy fan Diop création maître tailleur bu mag bi nga xam ni bu ñëwee mu rafet bu ombee mu rafet Diop création fan la nekk mu ngi fii ci Louga ci montagne dama ni gars yi kuy naan ngelaw boo gisee caagri mët te wax tailleur bu mag bi moo leen di may doyen ak koor gi. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك. yaa moom il faut mu yóbbu cours de soir et comme tëjee ba yaa ngi ci kër gi di wër rek ak mbir mi toog ab ànd ak sa xarit di dem dégg nga nañ doon te ñëw. Pape loolu bëggoon sama yaay ñu. yii booy bu dugg ci yooyu sa yaay day fan ndaw bàyyi foo leen di fan ndaw ñu dem ñëwaat dégg nga. waaw xanaa fi ñu demoon lañu demaat. fu ñu demoon. fan lañ demoon. këram gel. ban gel. baaxuloo sa yaay. baaxoo ko sa yaay. bu ñu ko yëg noppil fii dégg nga. kii mu ngi fi bàyyi nga dee. boo xam du jeex. bëgg dem. dangaa dëgër bopp waxoon naa la ba léegi ba fii ngay bàyyi xale bi. boo dee yëge bàyyam. te man sax waxuma nga lool. waaye sukkar koor bi foo toll. suukar koor la. sukkar koor bi may war a joxe chaque année. yow yaa ko tal. yow nag waxaguma say mbir yow sukkar koor moo war koo jox chaque année ma ni ko jox di joxe 50 000 teg ci jasneer ak soie ba tey waxugoo ma dara lu ci jëm te koor gi mu ngi dem. ñaata weer maa ngi toog amul benn locataire boo xamante ne fay na. plus de 2 mois. nga génne leen. yaa ngi dégg li nga wax ma génne leen ci biti ak seen njaboot ñu torox. ñoo xam may ñu may ati at mus ñu maa yoreel dërëm. mbas mii tax mun ñu maa fay ñoom daal ma jël leen sànni leen ci mbedd mi torox la leen ñoom ak seen njaboot loolu xalaatuma ko li ñu jot a am nii nañ ko économiser ba keroog ñu jóge ci mbas mii. ba léegi dangaa bëgg man tamit samay njëkk samay goro taxaw fee di ma xas. ñoo ko dama leen koy defal chaque année. laalal poos man tal naa leneen lu dul ay suukaru koo si mbas mii. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. kooku di sa jiidi. waaw saa waay si loolu rek siyaar. waaye sa fas da baax na xam naa jara moom. fas yi dama koo tàggat. Adja Mbène na ngeen def. namu naa la. waaw yéen a ngi ci jàmm. ani astu. ak soo nga fa. doxee nga de. waaw man la nga ndaw. ah gannaaw tudd nga ko de. sa ko de baax na moom. dafa ko rek xam naa la ko fi indi. dafa ko rek. ah dégg ko day sànni xeer. dégg ko muy sànni xeer. yow sax yàllaa la indi nga tombe ci wax ci kii umpuloo ni fi mbas mi toll jamono jii kenn xëyul kenn góontul dara amul ci dëkk bi mu nekk naan ma ay suukaru koor te yow umpuloo ni sama locataire yi amul kenn koo xam te ne fay na ëpp 2 weer ndax mbas mi te xam nga ne mënu may la génne man mii boroom bu mettee si man asuma ak ñoom loolu laa rawataan ak moom léegi chaque année daf may jox sukkaru koor damay jox kenn ku nekk sama njëkk ak sama goro kenn ku naa jox jasneer jox la soit tegal la ci 50 000 te bu ma leen ko joxul ñu ne jox nañ ko de daf ko téye te moo ma ko tàmmal di moo ko jox te léegi moom ban liggéey la am ñun ñu am nañ ay locaat dafa war a fay jox ma joxe sukkaru koor. nekkoo ci dëgg waaw ndax soo nekkoon ci dëgg ak fii jamono ji toll di nga am beneen xalaat bu dul bii yow foo ne talu leen dara lu dul ay xew lu ngeen ñàkk ay xew a leen ko xañ njëkkeeg ceet ngénte xew yu dul jeex rek yéen lii lan la nit dangay xalaat lu rafet te di ko def
tollatuñ jamono yi suukari koor ma ne nan la mere nan la baax wax ju ñaaw na xaw ma la ko woon locataire yi nañ génn moom teg ko ci suuf fii jamono ji toll nga naan nañ leen génnee seet ko ci yow la leen wokk billaahi bu la xuri woon doo bëgg lool moo ko taal sama talu ma ko. moom de moo la gën a xam ne dina ko joxe ndax xamante nañ bu baax a baax. sa cëgër guy la de yéen a xam uti dina ko joxe. ah non muy wër ak samay ñëw. yaay waay bu ko mënee na ko def café gi duma ci ñam xanaa li nga wax xel ne ci laay yëpp soo boo jotee ci loo sax nga daw ba dam dégg nga xel la sax sax. yow mbenn kañ nga mel ni dangaa mel dinañ ci man de mbenn pareel ci man. yow kañ nga mel ni yaa xam Idi waaw. man tooguma de damay ñibbi. foo jëm heure baaxul jot na de. ah. ma ne heure baaxul jot na. maanaam. 8 heures kay jot na dafa mel ni gars yi la mel noonu ci biti de. juróom-ñetti wax. maa la wax loolu. couvre-feu. Mbène. lan la yow. lu xalaat ci loolu. sama yoon nekku ci xam nga lu ma lay yëgal. gis nga kër gi doo fi fanaan ndax ñaari néegi fi am benn mën ak sama jëkkër te doo fa fanaan benn bi Babacar la te mat laa bu ndaw laa te xalaatoo te dëgg sama doom di ko war xam nga ma bëgg nga ñibbi. ñibbi kay moom mënta nekk moom xanaa kay len waaye ñibbi ñu di ma lii fi. sa yaa ngi ci biti de seen i karabaas buruj faraj gi paa nag lan daa ko dóor. man lii man xiir rek laa ragal. sama yónnee ko. kër gi amul waay. wàññi pour bagage la. bu fanaan di ko toog ma fee. Mbène yow. bàyyi ma. Mbène. génn ci biti moom mënul nekk moom loolu moom fii moom du ma ko génn si ñor yaa ngi toog doo jóg dem te dit dara si de dama tëddi. oui kii gën a boccati ko romb ma nii nga naan boo ma nekk dama tëdd naa la wax lu xasaar sa bopp bi nekk sa bu bàyyi mu naan te رمضان محلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة عطر أنسامك محلى صيامك محلى قيامك